ni nga noté mu àll ko jëlal jox naa la ko lebal ko lebal nañ maa ko ñaan jaay na la ko non jaay naa la ko jaay na la Touba TV Touba TV taxawaay bi mu am biir Touba bokk na ci fee yi gën a marquant mooy inondation yi nga xam ne am na Touba ren jii te mu laal ñu ñun ñëpp man ba fii may wax ak yow sama kër sañcaataguma ko maa ngi ci ay yeesalaat ak defaraat ak nanga ma ki naan génn ci bitt laa def ak koñ ba ma dëkk te nag ndimbalul Sëñ Muntaxa dong lañ gisuñu ndimbalul kenn ku dul Sëñ Muntaxa moo yëkkati 361 millions joxe 200 millions la yëkkati génneewaat nga xam ne lépp boo ko boolee 361 millions Sëñ Muntaxa def na ko ci inondation Touba yi. mooy suñu jàmbaar ji Alaaji Mbàkke yu fay. ci laa jëm El Hadj Mbàkke yu fay ubbi télé bi. ñoom Moustapha Kane ak ñoom Cheikh Anta Samb ak gaañoo yi ñoom Sëñ Amidou Diop ak. Madial ñoom ñëpp toog ci télé bi gaa yi di joxe. waa Promobile ñëw ci wàcc ci géew bi. ñaata lañ joxe 50. ci lu bari 50 millions lañ joxe. jëwriñ Mbàkke yi fay joxe 100 millions muy 150 millions. waa télé bi Madial ñu dajale. mu mat ñaata 180. dem na ba 200 et quelques millions. génne ko Touba ci Touba TV yóbbul ko sëriñ bi ñoom ñu ànd dem yóbbu ko. loolu fee la boo xam ne. Touba TV dong ñoo ci fekk si sëriñ bi ci inondation yi Touba yi. ci télé yépp ci Sénégal nag. ki service murit ou nangam sangam lu mu mën a doon. képp kuy murit nag. taalibe seen Touba yépp génnee seen koppar. génnee seen alal def ko ci. billaay Touba TV taxaw ci taxawaay bu am solo Sëñ Muntaxa taxaw waa Touba ci inondation lu metti woon la ca dëkk ba. lu musul am ca dëkk ba. lu musul am Touba moo amoon ci inondation yi ci biir Touba ay nit faatu ci. lu mat ñeenti nit faatu nañ ci Touba ci jafe-jafe yi inondation yi. état bu Sénégal it ñëw nañ indi seen alal fañ toll ñoom lañ ma ne ndax tam état buy doog a toog lañ mënuñ lu bari ñu ne ñoom a yam ay pauvre lañ. àndaguñu ma yoroo ci li ñu war a def waaye donte ne lañ def nañ dara loolu nag wëree su koo xeeb te mënee su koo xeeb itam. waaye ñëw nañ def liñ man indi nañ su ma juumul 50 millions. indi ay water pompe. jox ko nit ñi ñu di ci doxal. imam jëm mii may wax léeg-léeg daanaa ko message ne ko koñ sàngam soxla nañ water pompe ñu fexe góorgóorlu dem lijjanti loola. ñoom ñoo doon gérer loolu ci dëkk ba. loolu itam am na biir Touba ñoom ñu fekk si ci sëriñ bi ci biir inondation yooyu nga xam ne am na donte ne nag waroon naa ëpp loolu ndax état la bu sëñ bi mën a def 360 millions ñoom war nañoo mën a def gàtt 500 millions. kon sëñ Muntaxa ci loolu nga xam ne mooy inondation yooyu taxaw na ci taxawaay boo xam ne mësta am ci réew mi kon sëñ Famanta mi ngi koy wax léegi ne sëñ bi mooy homme de l'année. mais man sax damay dem au delà de ça c'est l'homme de sa génération. the man of his generation. sëñ Muntaxa moom la. moom la. macha allah mooy maanaam mboolem ku mu bokkal jamono. mboolem ku mu bokkal génération wedam loo na la. ndax moom dong mooy ki nga xam ne fépp ci réew mi day am jafe-jafe nga dégg fa kàddoom dégg fa alalam ba bitim réew. gis nañ Turquie la fa am. yëkkati téeméeri million dimbali leen. Palestine. ñu gis Maroc la fa am. mu yëkkati téeméeri million dimbali leen. ñu gis Palestine la fa am. man xam naa som ba fa dem waaye duma ko tudd. mu yëkkati ay millions dimbali leen ba waa Palestine ñoom ci seen bopp waxal ko seen bopp. kon moom mooy ki nga xam ne mooy amirul mominina. amirul mominina mooy Sëñ Muntaxa. mooy ki nga xam ne mooy dimbali jullit ñëpp. loolu bokk na ci liñ ci mën a tënkee waaye itam liñ ci mën a tënkee ci foofu mën naa koo tëjee foofu sax ndax daanaka li ci des moom. amul waaw boo tëjee rek ñu jéem a xool kàddu yi nga xamante ne Diorine Mbacke yu fay. yëpp ñëw na ko jour dina ko indi. voilà bañ yóbbee pare. ndax li may tëjee aw njàmbat la. mooy li nga xam ne mooy transport bu Touba ci lay dellu. ci transport bi. sareet yi ñu ngi rey ñoom. bëri nañ ay problème di damm mag gis nga fi ñuy wax garage Daaru moom lañ daan wooye buntu Pikine ci Touba. lépp luy am buntu Pikine fii lu ko raw dafa amoon mooy njaayum yàmba mooy sàcc mooy randal yëfi jàmbur këf yëfi jàmbur agressé yooyu yëpp dafa amoon foofu suñu mbokki Baay Faal yi ñoom ñoo ko raxas ba mu set ci ndigalul sëñ bi donte ne nag ba léegi am na yuy des ci dig-digal yooyu waaye maa ngi leen ci fàttaliwaat ñoom Baay Faal yi ñu gën a bàyyi xel loolu gën a bàyyi xel loolu ci côté fi sareet yi daje ak seen i arrêt ak seen i yooyu ndax bari na ay problème yu ñuy am bari na ay jafe-jafe waaye ni ñuy transporter nit ñi ak ñi yor sareet yi loolu itam waa Touba nan ñu ci dimbali da ngay gis xale bu 12 ans yor fas woo xam ne moo ko ëpp doole foofu bu fas bi maam moo mënu koo téye mbaam moo xam ne moo ko ëpp doole foofu xale bi ci jàng alxuraan la toog ñu jël ay sareet jox ko loolu nañ ñu ci dimbali lillaahi wa rasuulihi fexe itam ba sareet yi bu ñu leen mënee wàcce tali bi ñu wàcce leen tali bi ñuy jaar ci ay mbedd yoo xam ne duñ jote dara ak tali bi
da ngay yor tey jóge mën ngaa yor sa malade ambulance jóge Daaru Mannaan war a jëm hôpitalu Seex Xadim bala ngaa yàgg boo fi waree daw 10 minutes di nga ko daw 20 minutes wala 30 minutes te saret yee la koy yóbbee da ngay saret day ne ci digg télé bi di gane gu xonq coy boo koy korne mbaa nga bëgg a jàll mu lànk du la faale te boo ko tuddee mu tegal la ci aw saaga woo xam ne boo may tuut keroog nga koy njëkk a dégg kon loolu na ci kilifa yi dimbale njaboot gi dimbale ci waa Touba soxna Jaara